salaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax leen ziar di leen wax ne daleen di am seen chaîne Dakar People tey ñu ngi fii sees koo xamante ne kenn du ko présenté mu yëngu ci wàllum faj wàllum seet wàllum ñaan muy Serigne Abdou Lahad Kémane Serigne Abdou ñu lay nuyu di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi. ok asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Dakar People ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di am mbégte bu baax ak kontaan ci yéen. ñu fay bu baax a baax Serigne Abdou ñu waxtaanee ci wàllum sexe wàllum impuissance sexuelle itam dañ ci yëngu bu baax a baax. waaw kooku moom dañ ci am ay may damay wax ne. loolu dama koy def ba pare sàkk ci ay nit bala itam formé ci ay nit yu koy def. waaw koo xam ne dafa néew doole ci wàllu kàttan. ak lu ko mën a néewal doole. incha allahu rabbi ci kàttan yàlla am na lu ñu koy jox loo xam ne suñ ko joxee su ko jëfandikoo. incha allahu rabbi dana am kàttan nu mu ko soobee. incha allah waaw su fekkee ci wàllum yokk awra bi itam. yokk awra ba dégg naa waaw kooku moom damay wax ne. maa ci man ku dul man. yokk awra maa ci man ku dul man. dëgg la waaw. est-ce que kooku moom ñu bari sax dañoo jàpp ne man mooy sama fort déedéet nekk man loolu. déedéet du sama fort. waaye dañu jàpp ne sama fort la daal ndax li ma koy def dafa bari. li ma koy def fi mu ne nii dafa bari de trop. ba nit ñi jàpp ne man loolu rek laay liggéey waaye liggéeyuma loolu. loolu man donniwuma ko ci sama ay wayjur. dama ko gëstu. am ci loo xam ne dama tëdd suñu borom bi wan ma ci benn yoon. waaw waaye li ma donni sama wayjur du loolu. nit ñi dañu jàpp ne nag ne ñaare nga dégg ne yow dama loolu rek ma ne déedéet. loolu rek du sama métier. xëy na yàlla may nañu ci nag moom ndax dañ ci yàgg gëstu. dem ci fu nekk. te ci gëstu ay yëf. ndax jàngoro la joo xam ne. mi ngi sonal askan wi. dëgg la tax sëy itam. waaw sëy yu bari da nga defe ne problème la tas waaye góor gu ñàkk a jotle rek moo tax sëy bi tas. ndax damay wax ne góor bu sàkkaraam jotul. kooku bu jaxasoo jigéen ji du tuuti lay yëg ndax ñaari point yi moo ci am. am na jigéen ñoo xam ne ci kaw la ñuy yéegi am ñoo xam ne ci biir la ñuy yéegi. jigéen bu yéegi ci kaw kooku sàkkara bu gàtt teewul mu yëg dara. waaye ku yëge ci biir nag sàkkara bu gàtt da ko gêné. boo gisee bu ñu jaxasoo bëgg a jaxasoowaat. fi mu ne bari na jigéen ñi bari ñoo xam ne du ñu yëg bànneexu sëy. ñaar mi ngi ci. ànd nañoo koo xam ne lam yor matul. deuxième ku góor ki jëm boppam day gaaw a daanu. waaw ndax gaaw a daanu baaxul. yor lu gàtt baaxul te ñaar yooyu yëpp baaxul ci jigéen. dëgg la waaw yor lu gàtt baaxul gaaw a daanu baaxul. lan nga war a def kon pour yokk awra. waaw yooyu day yi ñu jëfandikoo ci wàllu Alxuraan la ak frotté bu ñu lay jox nga di ko jëfandikoo. suñ la ko joxee bu soobee yàlla. da nga kii te noonu itam dañuy jëfandikoo yoo xam ne. jigéen yoo xam ne dafa bëgg a yokk moom itam pëyam. moo xam muy ansam wala xeet yooyu wala weenam yooyu yëpp am na yu ñu liggéey yoo xam ne bu ñu la ko joxee. su ko jëfandikoo incha allah rabbi dana ko est-ce que loolu tamit wóor na est-ce que boo ko joxee ba pare delluwaat. déedéet xam nga li ñu lay jox nag. toujours nga xam ne ci baatin la. te dafa am ñoo xam ne fii ne dañoo kii nu mu tuddati dañoo xiiboon. am na benn xeetu jàngoro bu nekk ci ñoom ba tax ñu mel ko. da nga gis koo xam ne day am 40 ans. soo ko gisee defe ne 25 ans la am. mu jeex tàkk tuuti. am na yu nekk ci yaramam. gis nga yooyu soo ko dindee. day volumer. loolu nag mooy am ci góor gi mooy am ci ko jigéen gi. waaye lu mu ci mën a doon suñ la ko defalee. di nekkoon ci yow dafay dañ. da nga gis koo xam ne day ñiis rek di dem xamuñu lan moo koy ñiisal. muy jeex ak dem. waaw. am na jigéen ñoo xam ne mosuñoo am doom te boo xoolee da ngay defee dañoo nàmpal ba seeni ween ma nga daanu. te xamuñu sax lan mooy ëmb bay am xamuñu sax lan mooy góor ba la ñu ëmb d'abord li njëkk mooy xamuñu lan mooy góor. ba pare nga gis seeni ween mu mel nam nag. waaye incha allah rabbi comme ci doon ci ñooñu. ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dañ koy saafara. incha allah loolu moom bu fekkoon tey lu ñuy laaj la. askan wi ñoo lay tontul seen bopp. waaw loolu de am na moom parce que am nañu ay confirmation yu wóor itam gars yi tamit ñu ngi wax tout le temps. mais itam leneen laa bëgg a wax moom mooy maanaam jigéen joo xamante ne day sëy te itam du am plaisir yow loolu noonu ci bopp yow loo ko mën a jox pour mën a am plaisir. d'accord loolu itam lañu lay jox. da nga koy naan. ak looy sangoo ak looy raxas sa kanam. saaru jàpp daal lay doon siiw. la nga ciy naan ak di ci siiw sa kanam.
boo ci naan ci siiw sa kanam incha allah rabbi ci kàttanu yàlla dëgg la maanaam saa boo jaxasoo sa borom kër maanaam ci ni ngeen di flirté yéen ñaar rek ngay commencé yëg sa bopp bu baax a baax balaa egg ci sa kaw ndax dafa bokk ci sëy dafa bokk ci sëy mooy ñaari way dencante dafa am lu suñu borom bi boole seen diggante muy jaamu yàlla dëgg la jaamu yàlla gi nag kenn ku ne dafa bëgg war a yëg boppam ci ne mi ngi jaamu yàlla bu wér waaye su fekkente bi ne maanaam kenn rek moo koy yëg bu yàggee nag ki ko dul yëg day tàyyeen day tàyyeen ndax jigéen bu yëgul dara ci sëy day du sawar ci sëy bu fekkee mi ngi yëg dara nag yow boo ko wakkul sax mu wakk la waaw ndax loolu yéen ñaar ñëpp koy soxla waaw ñaar ñëpp koy soxla am na solo Abdou Lahad ñu waxtaane itam ci wàllum bayre ak kaaraange loolu tamit gars yi bëgg nañ ko trop waaw bayre moom boo xam ku yëngu ci wàllu commerce la wala itam koo xam ne dafay way wàllum siiw wala itam koo xam ne dafa bëgg a siiw moo xam ngay tëggkat moo xam ngay waykat moo xam koo mën a doon moo xam ngay mbirum làmb moo xam koo mën a doon ak loo mën a yëngutoo moo xam ngay jàngkat moo xam ngay waaraatikat kum ci mën a doon lañ lay jox suñ la ko joxee boo nee derru yuuxu nga dégg nit ñi jooy nangoo ñu doomu aadama yi du caaxaan génnewu ko de wallaay waaw am na looy jëfandikoo waaw wàllum bayre waaw loolu luñ lay def boo ko defee ci gémmiñ lañ koy def ci gémmiñ jox la ko waaw soobu yàlla insha allahu rabbi foo taxaw waxati ñëpp wuy la foo nekk itam mbooloo fekk la fa mas nga gis tëgg tama boo xam ne si ne dafa woote buñ defee délégation tëgg mbooloo ma mën naa nekk fukki nit wala ñaar fukki nit waaye gis nga bu tama gi yëngutoo wala sabar gi yëngutu day jékki-jékki fees dell ku leen woo tama bi la mi ngi noonu mais loolu lan la kon bayre bukki bi la mooy dégg la wala non xam nga bayre bukki baaxul bayre bukki fiit nag bukki fu mu génn ray ko rek la ñuy bëgg dëgg la bukki fu mu génn ray ko rek la ñuy bëgg loolu am na kon bayre bukki baaxul boobu déedéet bayre bukki baaxul bayre bukki baaxul bayre bukki moom foo génne faat la la ñuy bëgg jafe-jafe rek ci ngay dund da nga gis nit ki am bayre ba pare di dund ay jafe-jafe yu tar dëgg la kon dafa am bayre boo xam ne da lay jox am bayre boo xam ne da lay tey tax nit ñi di la jox bayre boobu nag lañ soxla am na jigéen ñoo xam ne dañuy nekk ci lu mel ne xeetu liggéeyukaay nga bëgg maanaam siiw foofu wala nit ñi di la bàyyi xel ndax jàngoro ji gën a bon ci àdduna mooy jàngoro yu soof diw ni mu soofee kooku yàlla na ci yàlla musal waaw képp koo xam ne yaa ngi ci béréb di yëngutu ci dara ak looy mën a yëngutoo lu mu ci mën a doon soxla nga ca bayre moo xam ngay commerce moo xam ngay dox nii sax di dem ak a dikk di yëngutu yi dem ak a dikk soxla nga nit ñi di la bàyyi xel ndax nit ñi képp kuy dox te bàyyi wuñ la xel rek waatal ne existé woo da nga mel ne ku dundatul waaw am na nit ñoo xam ne nag fi mu ne nii daanaka wuutewul noog ñu faatu ndax kenn du leen tudd lu ñu mën a def lu mu rëy rëy kenn du leen tudd waaw am na bu baax mais bayre bi itam dafa war a amaale kaaraange waaw xam nga avant bayre bala nga def bayre njëkk war nañu xool ba xam ndax itam bayre ay façon la nag war nañu xool ba xam yow mi ngi defal bayre bi lan ngay yëngutu ñu door laa utal nag lu la aar ba pare ñu door laa defal bayre kaaraange nag lu am solo la am na cangat am na lu ñu takk dañ koy def ci jaaro dañ koy def ci lépp bu dee jigéen dañ koy def ci lam dañ koy def ci caqi téere yi ñu takk waaw yu mu ci mën a doon suñu la ko defarlee moom jeex na tàkk waaw incha allah am na solo ñu waxtaane itam ci wàllum ubbeeku ak wërsëg ñoom ñaar yooyu bokkuñu wala ubbeeku waaw xam nga bayre ubbeeku ak wërsëg bokkul ubbeeku mooy nit koo xam ne yaa ngi yëngutu ci dara bëgg ci am ak ubbeeku maanaam nit ñi xam la ci ngay dem ak a dikk ubbeeku bokkul ak wërsëg wërsëg mooy ki nga xam ne yàlla da koo dimbali lu mu laal rek muy wërsëg lu mu laal rek muy wërsëg lu mu laal rek maanaam day yokk daal waaw day yokk ñun nag am na lu ñuy liggéey loo xam ne buñ la ko defaralee tey jii boo doon koo xam ne da ngay def loo am mu dem loo amati dina toog sa loxo bu doon koo xam ne da nga doon koo xam ne da ngay bëgg liggéey di dem ci béréb boo dem ñu dàq la kooku dafa tëju ay mbiram itam boo seetloo dafa mooy ubbeekuwul ndax ku ubbeekuwul rek da nga tëju fu mu dem di fa demander pour am liggéey
duñ ko sax bëgg ndax yaram ba moo taq nag du caagi ne taq tilim la ci wàllu ay mooy yàlla wala itam taq ci wàllu ñàkk sangu déedéet dafa am yoo xam ne day jàpp nit ay catak yu demee noonu tënk la ba foo dem di fa wuti liggéey doo ko am foo dem ñu dàq la foo liggéey 2 fan 3 fan ñu indi la ay problème kenn du la bëgg donc yooyu nag boo nu seetsee incha allah rabbi ci kàttan dañ defal loo xam ne da nga ubbeeku et puis itam da nga am wërsëg et puis itam da nga am bayre foo mën a nekk soo fa jiituwul kenn du la fa jiitu waaw am na ñoo xam ne ñu ngi ci bërëb ñu leen tuxtuxal bëgg leen a dàq fexeel ba jox nu turu kilifa ga lay dàq sax bu la neexee ma dij ko ci kër gi dootu xëy si ka la bëgg a dàq mën naa ko dij ci seen kër ba dootu xëy si man moom ku ñuy néewal doole rek laay bañ Cheikh Abdoul wàllum cat ak liggéey ak rab ba moo ci gën a bon. waaw xam nga cat ak rab. mooy seytaane rek. yëpp ci xeeti seytaane rek. ok liggéey it yooyu yëpp benn baaxu ci. yooyu yëpp xeeti seytaane la rek. ndax lépp lu bon rek. seytaane la. dëgg la. waaw lépp loo gis lu bon ci kaw suuf rek seytaane la. yëpp seytaane la waaye nag képp koo xam ne cat da koo tënk. wala rab tënk ko wala ñu liggéey ko incha allah rabbi ci kàttanu yàlla dama koy faj waaw dama koy faj waaw ak lu mu mën a doon bu doon ko xam ne dañ koo liggéey bu mënatu la jógee fi mu nekk dafa toog benn place moo xam mu paralysé moo xam lu ko mën a dal incha allah rabbi ci kàttanu yàlla loolu sax du ma ko traité diir bu néew nga doxi say soxla ci kàttanu yàlla waaw macha allah am na solo ñu waxtaan itam ci wàllum kii mbudu sa ndoxum siti ak hémorroïde bi tam dañ ci yëngu bu baax a baax. d'accord xam nga hémorroïde bokk na ci li nga xam ne. moo tënk góor ñu bari fi ne bari na ci ñoo xam ne ñu ngi jooy néew kàttan. te fekk néew kàttan bi ñuy def. biñ nekkee. hémorroïde moo leen ko def. wala siti. dëgg la. te yooyu yëpp dañ ci am yu efficace. dëgg la yoo xam ne bu ma la joxee li ma la jox nga di ko naan ak di ko diw ci kii bi. dafay dagg. dafay dañ ba jeex tàkk. am na boo xam ne nag moom itam gaaw na trop. moom itam da nga ne saa boo lekkee ba pare rek nga jëfandikoo ko boobu sax li ci gën a yëm moom daf lay lekkloo daf lay lekkloo te itam lu ne ci yow sa yaram bi bu demoon tey ji bay dagg wala nga gis ne mi ngi ruus wala nga ñàkk am karaw ci jigéen wala moo xam ci góor say karaw di ruus di damm su ma la ko joxee incha allah rabbi dafay dem ba dàqaliko ak yow incha allah rabbi dëgg la même ci wàllum jabet itam parce que jabet tamit sonal na gaay foofu waaw keroog maa ngi wax ne jabet képp ku mu tënk ba mënatul dara ak lu ko mën a tënk muy jabet muy tension ci yooyu ba jaaxal nit ki ñu lay jox ay yooyu jëfandikoo man yi ma lay jox dama ko jox pare ne de lekk suukar yàlla seede na ko dama ne la li ma lay jox su ma la ko joxee dama la demal nga lekk suukar demal ngay nekk suukar jabet day dem ba téye bëti nit dootu gis li ma lay jox soo ko dee jëfandikoo su fekkee jabet rek moo téye say bët yàlla seet na ne soo koy naan dana nga dem ba ne jar di xool ak say bët defal nañ ko ay nit waaw defal nañ ko ay nit waaw léegi ci wàllum tul nag da ngay def tul waaw damay def tul waaw tul itam lañ la ci defaral 3 fan yoo xam ne doo jaxasoo sa soxna 3 fan waaw li ma lay jox soo ko naanee lekkee ba pare 3 fan loo xam ne doo jaxasoo sa soxna danaa ko jox par kenn danaa ko jox lu mat 4 nit danaa ko jox lu mat 2 nit waaw waaye li ma lay jox su la neexee fi sa kanam ñu jam la ci sa kanam du dugg. dëgg la incha allahu rabbi. waaw tul bi looy takk la wala. non am nañ bu ñu takk am nañ bu ñuy naan waaye bi ma la wax nii léegi moom dañ koy def laax lekk ko. laax lekk ko waaw. waaye dama leen soo paree. 3 fan yoo xam ne doo ko jaxasoo jigéen. dëgg la. comme tey suba gannaaw suba yoo xam ne doo ko jaxasoo jigéen. waaye su jàllee nag jëlal sa soxna ci heure bu mu la soobee. waaw Cheikh Abdou ñu lay jaajëfal bu baax a baax di la bàyyi nga tàggatoo askan bi wax. ok jërëjëf maa ngi leen di nuyuwaat baax nag di leen siyaare. di am mbégte bu baax ak kontante di leen ñaanal yàlla suñu borom bi sàmm leen taxaw leen. yër leen aar leen ba fi ngeen bëgg a yegg ngeen yegg fa. ñu siyaar képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloo ñun. di ñu seetaan ñu ñaan itam képp koo xam ne. jàkkaarloo nga ak ñun rek. am looy sàkku ñu ñaan ci yàlla ngay sàkku yàlla na ko yàlla def. barke Cheikhul Khadim jërëjëf. merci beaucoup.